salaamaaleykum mbokk jullit yi salaamaaleykum mbokk Sénégal salaamaaleykum mbokk askan bi nekk ci biir réew mi ak bitim réew yépp ak ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy déglu saa su ne di ñu bégee tey nag ñu ngi sant yàlla te di ñaan askan bi ñuy abonné tey partager le maximum di dimbali jaam yi ñuy déglu waxtaan yi parce que waxtaan yi am na solo te dinay dimbali ñi nga xamante ni jaaxle nañu ñi nga xamante ni soxla nañu ku leen wax soxla nañu ku leen gindi macha allah ñi ngi fi disponible à leur problème à leur situation quelle que soit seen situation nu mu demee bon bu loolu weesoo ñi ngi tey ji ñaanal ñi nga xamante ni way dawle yi ñi nga xamante ni dugg nañ bàmmeel tey ji wan nañ ñu ginnaaw yal na leen yàlla teeru ci yërmandeem di ñaanal ñi nga xam dañu feebar yàlla wéral leen ñu si kër yi ak ñi si hôpitaux yi yàlla wéral leen parce que mbas maa ngi fi poussière baa ngi fi waxoon naa ko ay jamono poussière baa ngi fi di def ay ravage après toujours poussière bi da ngay gis benn genre feebar bu nga xamante ni dafay ñëwaat ci askan bi di leen sonal kon nag ñu ñaan yal na yàlla atténuer yal na yàlla seral lépp lu nga xamante ni mooy métit mooy jafe-jafe ci wàllu feebar yi bu loolu weesoo ñi ngi ñaanal ñi si prison yi ñi nga xamante ni ñi ngi ci prison yi tey jii dinaa ñëw ci loolu waxtaan ci ba mu xóot ci seen situation bon donc tey jii sama objectif mooy toog naa xool ni sama borom bi may jox mission bi jaarale ko ci yonent bi lu ma wax yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sama turandoo dafa ni ma turandoo jógal dimbali askan bi jógal jàppale askan bi jógal jàppale doomu aadama yi exactement li ma wax ba tey jii xam naa ni mission la parce que fi may teg mi ngi may teg ci yoon mi ngi may xamal ba ubbi naa chaîne bi te xawma lu tax ma ubbi ko ba macha allah mi ngi may jox yoon di ma jàppale te yonent bi moo may jàppale man je sais que ni xadar bi ma àndal inspiration bi ma àndal ak leer gi macha allah bi ma nekkal di seetal nit ñi à distance di ñaanal nit ñi à distance di leen faj à distance du ci man yàlla la leeru yàlla gi kon mi ngi ci man yonent bi kon mission bi ma jox moo may jàppale yàlla sunu borom fa'alu lima yurid dara tawu ko macha allah kon nag la lumière médium et la lumière de Dieu qui me suit maintenant moo tax tey ji ma am li ma am di dimbali jaam yi mais nag tey ji sama objectif sama sujet du jour mooy l'avenir de nos enfants l'avenir de notre descendance maa ngi waxanteel mbokk jullit yi waxanteeg waa Sénégal waxanteeg nguuru Sénégal di waxanteeg askan bi di waxanteeg sénégalais yi nga xamante ni am nañu kàddu am nañu pouvoir am nañu seen lu leen yàlla may ci ndoxalinu réew mi man de intellectuel la directeur d'école la mais nag yàlla may na ma lii mais gis naa ni actuellement il faut ma wax parce que au moins lu mu bon nit yi ñu ngi may suivre am na as néew yu may suivre di ma déglu te xam naa ne bu ñu partagé incha allah rabbi dina gën a tas si askan bi tey jii sama xadar sama métit sama góomu xol mooy fu sunu njaboot jëm fu njaboot gi jëm yàlla moo fi nekk d'accord mais yàlla bay sa tool grève bi bëri na xale yi jàngatuñu mbir mi metti na état mi ngi sàggane lu nga xamante ni mën na indi loraange ci sunu avenir u njaboot te muy lu metti lu nga xamante ni ñun ñuy parents d'élèves yi bokk ak ñun encore ñu nekkaat ci administration jël ñuy liggéeyal administration ñu gis administration ni muy yàqoo ñu gis sunu avenir u njaboot nekk na ci xottu gerte bon nag yaa nañu yàlla boole jàppale parce que le mal qui génère mal bi nekk ci biir adduna bi ci Sénégal exactement dafa bëri secteur tous les secteurs sont affectés te lépp lu ko yàq mooy que njàng mi ñu fonkatul jàngalekat yi ñu joxul cër jàngalekat yi nga xamante ni am nañu jafe-jafe ñun ñëpp nous sommes responsables jàngalekat yi am nañu responsabilité nguur am na ci part de responsabilité parents yi am nañ ci part de responsabilité donc tey jii dama ci sànni sama kàddu en tant que ku yàlla may kàddu
muy waxanteeg jaami au moins ñu koy déglu tey jii suñu avenir yu njaboot naka la parce que xale yii di rate yëpp ñu si ëpp damay laajte ñaata bàmmeel moo nekk ci biir géej gi te yëpp ay xale des jeunes qui ont perdu l'espoir depuis des années et des années xale yaa ngi perdre espoir di dugg ci biir géej gi di daanu di loru rek ñaata xale ñoo loru ñu seen bàmmeel mi ngi ci biir géej ñaata xale ñoo fi ñaata doomu aadama ñaata sénégalais ñoo yàqu ci biir géej gi kenn xamul bàmmeel yi nekk ci biir géej gi ñaata te par manque d'espoir ñaata jeunes ñoo nekk 100 mètres ñoo nekk dans les prisons ay xale yu nga xamante ni ils ont raté leur éducation kon nañu xoolaat njàngale mi nañu xoolaat suñu bopp nañu xoolaat naka la ñuy organiser waat njàng mi ak njàngale mi nañu xoolaat parce que prison yi fees na te ay jeunes yàq des jeunes qui ont raté et s'ils avaient réussi leurs études duñ fa nekk nañu xoolaat suñu part de responsabilité ñun jàngalekat ñun parents d'élèves ñun état ñun ay des agents de l'état et cetera ñun waa société bi ku si ne am na ci part de responsabilité kon nag nañ jóg ñu xoolaat ñu organiser waat pourquoi ñuy diviser wu pourquoi Sénégal di tas di yàqu di pourquoi Sénégalais yi di nangu di créer ay chaîne YouTube di saagante di wax yu ñaaw allahu akbar loolu du sunu valeur nañu xoolaat ci ay références yu mel na Cheikh Ahmad Bamba Mbacké nañu xoolaat ñu mel na ay Hadj Malick Bou Kounta Ndiassane maam Limaamu Laay loolu mooy sunu valeur tey jii buñ ko bëggee yàq ci ay injures ay créer ay compte YouTube di saaga tarixa yi di wax yu ñaaw waruñu nañ ko bàyyi nañu def Sénégal ñu bokk ko booloo képp ku jaaru si yoon ñu convaincre que par des idées par des attaques verbales de son ay analyse ay waxtaanam ay ndaje ay débat yu nga xamante ni au moins dinañu amener à des solutions nobles loolu la Sénégal xam moo doon sunu valeur mais saaga yi si internet waxante yu ñaaw yi doy na waar man dama gis dans le global mbir mi doy na waar indiscipline bi may gis manque de civisme ñun biñ nekkee xale dañ daan rester le matin ay éducation physique éducation sanitaire ay morale dañ ko daan mémoriser de ce fait dañuy dem ba dund ko gëm ko parce que ku ko mokkul woon dañ lay dóor tey jii ñu ne droit de l'enfant châtiment corporel interdit et cetera et cetera dëgg la y a d'autres raisons qui font que mën nañ ko interdire dëgg la mais rigueur bi amoon moo manqué leçon de morale ana leçon de civisme dangay gis nit bu saw si mbedd nit ñi fu leen neex saw nit ñi fu leen neex lekk sànni nit ñi fu leen neex lu leen bien public bu ñu am place publique bu ñu am ñu dajji siège dajji banc ya yàq tableau yi dajji école yi sàcc porte école yi sàcc porte lépp lu nga xamante ni dañ ko bokk ñi ngi koy yàq waaw ana valeur ana sénégalais ana jom ana ngor ana fula ana fayda bi ñu doon wax ci sénégalais loolu dafa yàqu man damay gis loo xam ne daf ma jaaxal ay école yoo xamante ni dañuy jàng ay xale romb si fenêtre sànni ay élèves yu jàng ci biir classe yi y a beaucoup de problèmes dans ce pays donc nañu xoolaat bu fekkee ni dañu raté njàngale mi dañu raté école fu sunu avenir u njaboot jëm fu avenir u Sénégal jëm fu avenir u pays bi di jëm y a problème donc nañu xoolaat sunu civisme nañu xoolaat sunu nekkin nañu xoolaat adduna bi bien public yaa ngi yàqu
nit yaa ngi def lu leen neex saagante yi je me répète saaga yi si internet bi nañ wax ak njaboot gi ñu delloo si leen à la raison. On n'a que nos tarixa comme valeur, on n'a que nos hommes saints dañu liggéeyal seen askan mooy ñun liggéeyal nañu kon nag buñ ko yàq bu ñu seet ma demba wala ma sàmba mi ngi def naka sudul noonu ñu ngeen jëpp globalisé di wax yu ñaaw ci tarixa yi di wax yu ñaaw ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy suñu référence ñoom nañu xamoon si ñoom nañuy inspiré pour ba doon li ñu doon ba gisanteeg sunu prophète bu sell bi ñoom ñoo fi bàyyi xam-xam bu sell bi ñoo fi bàyyi valeurs yi ñoo fi bàyyi doxalin yu rafet yi tey ñu bëgg fooye loolu li ñu am buñ ko fooye bu ñu fooyee suñu tarix yi bu ñu fooyee suñu dëkk bu ñu fooyee suñu njàng meeg suñu njàngale bi bu ñu fooyee nañu delloo si civisme nañu delloo si leçon de morale nañu delloo si di ko gëmloo xale nañu gëmloo suñu xale ay drapeaux les drapeaux le sceau yooyu nga xamante ni ça fait la patrie mooy li nga xamante ni moo ñuy boole mooy tax ñu gëm ni suñuy maam xeex nañ ba ñu bokk li ñu bokk muy suñu Sénégal loolu laa gëm te loolu laa bëgg suñu réew ñu jàngalaat ko suñu njaboot comme ça avenir bi xale yi bàmmeel yi nekk ci biir géej gi mën a dakk xale yi gëm seen bopp ñu gëm suñu Sénégal ñu liggéey ko mu jëm kanam ñu bàyyi lépp lu nga xamante ni moom moo doon lu bon xasante saagante waxante lu ñaaw te ñu xam ni Sénégal benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar ñi ngi ñaanal nag askan bi di ñaanal Sénégal di ñaanal ñi nga xamante ni ñoo ñu jiite yal na leen yàlla may xol ñu déglu ñi nga xamante ni ñooy ñaxtu comme ça ñu trouver solution Sénégal mën jëm kanam xale yi mën a jàng réew mi mën a jëm kanam ñu bàyyi aussi internet bi xëy na yeneen peuple ñoo ko mën a def ñu ni d'accord mais Sénégal moomul loolu sunu valeurs yi nga xamante ni ñoo ko amoon muy sunu tarix yi sunu diine gi sunu sell gi sunu leer gi nan ko jàpp te booloo nekk benn sunu Sénégal jëm kanam donc maa ngi ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal Sénégalais yi di ñaanal ñëpp ñu nga xamante ni ñi ngi ci prison yi yal na leen yàlla jàppale ñu kenn parce que toute la force que le Sénégal avait se trouve dans les prisons da ngay dem di ñaanal su sa benn client wala di ñaanal sa benn mbokk bu nekk ci biir prison mais da ngay gis ni prison bi y a que des jeunes y a que la force bi waroon a liggéey réew mi yëpp jeunes yi nga xam ñu waroon liggéey tool yi bay liggéey defar yëpp force bi yëpp mu ngi ci biir prison soit par ignorance par manque d'éducation par manque de valeur des gens qui ont failli dañu raté pourquoi pas ñu delloo si waat suñu intellectuels yi ñu xoolaat suñu bopp xoolaat naka la ñuy tëggaate suñu société ba lii ñu freiné ko ñu récupérer les forces récupérer les jeunes récupérer le Sénégal bon nag vive le Sénégal comme ni ma koy waxee saa su ne je termine en disant vive le Sénégal vive la paix dans le monde te saxoo leen julli ci yonente bi yàlla musal nu ci lépp lu nga xamante ni moom mooy lore sallallahu ala muhammadin saxoo leen ka te ngeen di saxoo astaghfirullah incha allah rabbi yàlla dinañ jàppale ba ñaxtu yi yëpp ak métit yi ak jafe-jafe yi yàlla dina ko seral ba Sénégal jëm kanam donc yal na yàlla def jàmm ci ñëpp yàlla def jàmm ci bis askan bi defal ñu ko tey ak ëllëg ba suñu avenir u njaboot yi yàlla defaral leen ko ba liñ ciy tiit ak liñ ciy ragal yàlla bañ ko yàlla dimbali leen ba duñ ko gis duñ ko dégg ci kàttanu suñu borom ba alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam incha allah suba dinañ dellu si yeneen tem jërëjëf mbokk yi jërëjëf askan bi ñaan yàlla def jàmm